mbokk yi seen rubrique bi di Touba ma yónni ngeen ja ànd ak seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll tey jii Touba da koo xëy ci fëgg ci fajar gi na ko na nga teel a xëy te demal ma sura muy tey jii ci altine ji maa ngi sura mbokk yi nag bala maa wax dara rek da ngeen di xool mbedd mi xool bil kër yi jël leen image bi ngeen xool ko jàngat nag ba xam lii ndax baax na ci wér-gu-yaram wala baaxut ci wér-gu-yaram mbokk yi lii ñaari mbedd rek nga dugg ci jumaa ji kër sëñ Abdou Khadir la féete fii kër sëñ Cheikh Maye ngi fi kër sëñ Ndiogoo ngi fi gaa yu baax yëpp ci quartier bii lañ dëkkee mbokk yi xoolal mbedd mi nii lañ koy bàyyi duñ ci jéem dara ñëpp toog fas seen i loxo kenn ku nekk di xaar ba kañ sëñ Tuubaa de xaarutoon kenn ba muy ñëw ci àll bi ab gott la boo xam ne fekk ko fi kenn muy ñaan boromam subhanahu wa taala ba yàlla may ko fi lim fi may mbokk yi buñ doon xaar jumaa ji du taxaw buñ doon xaar université bii ñu am barki démb duñ ko am mbokk yi xaar ba kañ duñ defar lii ku ñu koy defaral ñun ñoo ci dëkk sunub dëkk ñoo ko moom di ko sagoo dañuy seetaan mbedd yi rek mu yàqu mbokk yi xool leen liggéey bu waaye nag dara gënu cee ëpp yitte nag ci doomu aadama yi ñu taxaw ci guccir yi ñuy def ci bâtiment yi bâtiment bu ne nga tabax sa kër ba mu fees dell nga étage ko fab guccir yëpp wersi ci mbedd mi mu ànd ak nab bi ànd ak ndoxum taw mi fan lay jëm duñ ci sàkk pexe ñi ngi yàq ndox mu bari nag kenn ku ci nekk boo canalisé woon sa kër gas fa ay teen yu gudd ndoxum taw mépp di ci sotti ko noor bépp mën ngaa bañ a soxla menn ndox doo jàmbat ndox Magal Touba sax buñ ci accès day fekk nga am ndox dañuy maye ndox ca ndox mu baax la ñuy maye muy ndoxum taw mbokk yi Touba nee na ba kañ dañ koy seetaan lii daal ñoo ko moom kenn waruñu koo defaral war nañoo maase jàppante suñu loxo borom xam-xam yaa ngi fi borom alal yaa ngi fi borom doole yaa ngi fi barke bu ko defee ngi fi li ci des nag sunu yaafus képp la maa ngi jégalu ñëpp di leen joxaat rendez-vous talaata wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.